asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata juróomi fan ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul ñaanuk bis bi yow yàlla muy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragal leen yàlla te ngeen maandu ci seen diggante njaboot gi xadiis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h07 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 18h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom gee 19h56 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar di so 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin